asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak ñeent ci weeru ndayi koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy tere ci rek watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wala ganimata min kulli birr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a bëri ci ñaawteefi doomu aadama mi ngi ci làmmiñam xadiis bi at-Tabaraani moo ko génne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aksaru xataaya bani aadam fii lisaani axrajahu at-Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom-benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-benn yu toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñett gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn yu toftal fanweeri saa di so juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñeenti simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin